moo tax ndeysaan pénc ci lañ daan defaree lu nekk. dafa am benn mbubb mu ñu xewal léegi mbub mi ñenn ci wolof yi faari mbaam lañ koy wax. faari mbaam gis nga seulement ngir nit ñi xam ne Ngenso tubaab ci nit ku ñuul la ko royee. suñ maam yi daawuñ sol menn mbubb, waaye ban façon mbubb lañ daan jiital loolu lu am solo la pour ñu bàyyi ko xel. faari mbaam nan la mbubb ma tuddoon mooy kërëma njat. mag ñi daawuñ ko génnee mukk ci lu leen neex, ndax saa bu ko mag solaan daagu ci pénc ma bu yegsee toog ndeysaan ñu làmb poos yi jox ko, mbaa nit jóge fa dem këram yenu joxub dugub jéllal ko ca wanagam. moo tax tabax ci benn buntu kër nit ñaa ngi koy def, waaye lu jara sellu la. janax sax du tabaxee noonu, janax du gas benn pax, ndax mboolem luñ bañaan mu jaar ci pénc mi nit ñi gis ko dañ ko daan jaarale ca yoonu gannaaw. jëlal ma sa wanagi baay diw jël ko dugal néegam, seet num def ba mu dem fa mu war a dem, jigéen ñi jël ko te duñ xam ne ci ndimbal la bawee ko. gis nga mag ñi sutura bañ daan def, moo tax ñu am yàlla ñoom. ñun nag léegi defub ngistal lañ am. waaye xam nga ne baay Moodu mi jënd xarum tabaski 1,000 dëkk ak baay Moor mi nga xam ne manta am njëgu béy, mu rendi xarma toccab saam jox ko, jàpp ne ne yàlla lay defal. waaye est-ce que 30,000 wala 35,000 boo xam ne maanaam 3,500 boo xam bu ko joxoon mu am ci béy gënutoon a ëppur yàlla? waaye déedéet, rax ci dool day jël xarma sax yeew ko ca buntu kër ga bàyyi diw di ko gis. mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax dund mag ña. faari mbaam boobu mag ñi daawuñ ko kafe sol ko rek sol mbubu ci kawam, waaye sol ko moom kenn rek daagu. dañ ko daan rus ndax kërëma njett lañ ko tuddee, te gore woon nañ gore gu tool ni nit du ko feeñal te këram njett ko. su ko defee borom kër su amaan jafe-jafe ci këram ak njabootam, ci pénc mi ci biir kër gi lañ ko daan njëkk a waxtaane. su tëyee ñu def ko ca pénc mu ndaw ma, su tëyee ba tere mu ñëw ci pénc mi ñëpp jot ci balaa yoon a am wàll. mag ñi loolu lañ daan def ci pénc, dañ daan péncoo. moo tax dàttee ñuy teg ca roon bantub kaangaar googu daan nañ ci def xam-xam bu yéeme ci nit ku bëgg a të. ku ñëw toog booy dem rek ba ko fa, kenn mënut ci moom dara. bu ko defee xànju nag xarit la woon ci ndatte. bokkuñu woon ndey bokkuñu woon baay, dañoo bokk dëkk bi xaritoo. gannaaw ba mag ñi kenn ku ne sàmme këram, teewul nag ndaw ñu jigéen ña daan nañu xaritoo. xaritoo xànju ak ndatte nag dafa doon ndeysaan xaritoo bu doy waar, xaritoo bu bari jàngat ci jigéen ñi ak ci góor ñi. ndax ci biir yeete mi góor ñi dañoo am wàll, jigéen ñi am wàll. ndax suñ leen bàyyiloo xel ne dëkk bi dañ daan bañ jigéen ju ñu jébbal bërëm këram te fekkut kook ndaw. waaye kon góor yi dëkk boobu tamit ci jamono xaley góor ya ndax waruñ woon a sàmmal xale bu jigéen bi doon tëdd na ak ndawam ngir ak dundam ñoŋ. waaye déedéet de, ngir jigéen ñi yeewu ci àdduna waxuñ woon ne góor gu jébbal jabaram te fekkut kook ndaw ñu rey leen ñoom ñaar de. te jigéen xel ma matut, est-ce que góor ñi waruñ koon a dimbale ci sarta biy dox ci dëkk bi? waaye defuñ ko de, ña nga topp seen bànneex ci xànju. xànju yaayam woona ko guddi woona ko bëccëg, saa su ne mu ngi koy xas ak jege ñaaleem. ñi jege yaayam a ngi koy yóbbante, ñi jege xànjoo ngi koy xas ndax ci tóokóor yiñ koy fekk ak yenn saay ca àll ba.
xaritam bii di ndatte daan na ci wax guddi di ci wax bëccëg moom xànju nag jigéen ju rafet la woon te ñuul ñuulaay basante am sàkkare yàlla ca digg ba amuy ndomba baat waaye laa biir lool moo tax olof ne jigéen day tas yaakaaru góor su bëggee pexem jub waaye mu mel ni yaa xànju mënutoon a gàntu lépp lu ko góor wax rek daan na ko nangul góor ñi daan nañ ko cëxat-cëxatee ci dëkk bi nu ko yor sa bal fu ne la ko mag ñi daan romb waaye baay bi sox fetalam rek di xaar ndax wax yi sax desoon na koo doy waaye gëm na ne ndeysaan waxtu wu ñu yeggee ci sartay dëkk bi mu dal doomam dina ko rey ndax dëkk na di ko fàttali ci pénc yi aada bi daw ci dëkk bi mbokk yi xànju saa su ne mu dem kër xarit bi ndatte mu xas ko mu jooy xam ne xaritam la te lim koy bañal ci la ne ndeysaan mbokk yi mbir mi doy waar lool ci seen diggante ñoom ñaar ba bés ndatte mii di xaritam yaayam woo ko ngir yóbbante ko ci xaritam bii di xànju ci mu yeddaat ko ci doxalinam ci dëkk bi ndatte daal di yëngal bopp bi daal di jooy xamal yaayam ndax moom it meer bi ko yoroon bokkut ak ki ko jur bàjjenam moo ko yar ne ko bàjjen nelawatuma guddi nelawatuma bëccëg ndax sama xarit bii di xànju man daal njortu naa ne bés bu yeggee ci njébbal duma ne la bàjjen danaa ñàkk xarit waaye defe naa rek ñun ñaar ñëpp danañ ànd dem ndax bàjjen xànju munta dee mukk may dund suma xaritoo ak moom yegg na foofu mu ne ko xànju ndatte yàlla ku bari sutura la loolu nga ciy xalaat yépp mën na cee bañ a am ne ko bàjjen dama xam li may wax bu baax xànju duñu ñaar kenn lañu xam naa li may wax bu baax bàjjen ji daal di sëngeem jooy daal di ko xëcc taf ko ca kawam ndax yorut ko ci fenkat te xam na ne du fen mbokk ñu fàttali leen sëñ Xaadim Caam baram listixaar gu leer gi dina faj yow mi nga xam ne danga amee faru rab wala coro rab jigéen ji ay rab sonal wala seytaane jàpp ko mbaa ay jinne yow mi sa loxo bënn ak yow mi nga xam ne say noon dañoo gemb jëm ci yow sëñ Xaadim Caam dina dimbale ndaw lu nekk ci xëccoo maanaam concours ak yooyu waaye it yow mi nga xam ne danga bëgg a tukki taw yoon jafe la jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci 77 448 12 59 dina la teg ci anam yu wér a wér sëñ Xaadim Caam dina faj yow mi nga xam ne cat moo la jàpp ba say mbir tëju nit ki léppam taxaw ci wàllum wërsëg jokkool ak sëñ Xaadim Caam sëñ Xaadim Caam yow mi mettitu biir sonal mbaa mettitu bopp jokkool ak sëñ Xaadim Caam ci anam yemu gën a gaawe 77 448 12 59 su ko defee rek mu wax la ci wan yoon ngay jaar mbokk yi xànju ak ndatte ñu demub diir ndeysaan xànju guru daa di ko feeñu baram dëkk bi taayiwul di dajale mag ñi di leen fàttale sarta bi nga xam ne mooy daw ci dëkk bi laax ñépp nag dooroy ko ci moom ak njabootam ak njabootu ku mu mën a doon mbokk yi gannaaw bu ab doomu nijaayam ñëwee nag nuy ci baayam ngir ñëw labat ci xànju mi